doon xool ndax jot nga demande ma la envoyé par mail. xanaa xoolal sa téléphone bon envoyé naa la ko. non envoyé woo ma ko xoolal sa téléphone. kon yaa may soog a tontu. mais de toute façon jot nga ko. maintenant tu peux disposer. gis nga yow fi nga toog très bientôt nga jóge fi ma remplacer la loolu mooy dagg sa xol bi man foogoon naan nag gentleman nga pour man réel nga quoi combat bi bu nga xeexee neneen lu dul nii ay galgal lu nekk nga jéem ci dugg man faalewuma la shit. moo la bëgg te moo la ko waxaat nag s'il te plaît génnal sama bureau. génnuma yow tapet nga caga bi amoon looy def du lu doxaan sa secrétaire doxaankat bi nga doon shit capisé caga nga yow man faalewuma la yow amoo droit doxaan parce que doo jógal gis mu tàkk espèce de con. Bravo. Tu viens tout justement de signer ton licenciement. Comment tu ferais maintenant? Je ne sais pas. Tu as une idée? Je sais pas. Démerde-toi. Et lâchez-moi la langue, ça. Dégoulez ma langue. Ok. Essaye de te démerder. D'accord. D'accord. Et je pense que y a une solution pour tout ça. Yeah. Kon côté yooyu man dinaa jël sumay responsabilités. Tant mieux alors. Maggie. Suñu relation am na ko yëg si boîte bi. Non. Ça quoi cette question? dama bëggoon temps ñu stand by tuuti rek. Stand by. yow suñu relation danga ko jàppee bouton boo xam ne danga koy bës. saa yu la neexee alimenté ko saa yu la neexee nga pose ko. xoolal yow tu sais très bien que tu es en conflit avec Tafa. Et ce gosse est un imbécile, il est capable de tout yaa ma ko gën a xam. xoolal bëgguma ko may fenn fu mu may téye te loolu yaa ma si mën a jàppale quand même. yow sax danga maa yow loo sant rek def ko si suñu dugub. Maggie. Bon, madame, tenez et écoutez. Très cher. Gis nga dama la benn affaire loo xam le gars booy wër investir jàpp ko sooy wër nit bu doy waar jàpp ko c'est investir international la intercontinental la et puis caga la loo ci xamul si dafay doxal booy nekk si entreprise ak jënd
gis nga monsieur Diouf li yoo xam ma dajeeg moom ci mbedd mi dama koy rey dama koy manger de boo daal xoolal comprendre li ma la expliqué quoi voilà et après dañuy teg mag yow ok après dañuy teg va bene voilà maa ci waar yu déggoo. Maintenant, monsieur Diouf, quelle suite vous me donnez concernant cette affaire? Madame, de toute façon, mon avocat avisera. Et bien sûr, je vous tiendrai au courant. Très bien. yow man déjà sax ça va mën naa comprendre mais man ki ma mënul supporter muy Maggy. Maggy ok. kii boo xamoon li muy def ci sama xol bi kii mënuma ko supporter. eh. non. te dafa réere mbir de. xamul na dossier mu ngi ma téye fii sama loxo. dossier Maggy ok. am naa ay photo moom ak DG ñu ne hôtel. pardon am nga ay photo Maggy ak DG. mel mi. ok. DG ngi def peignoir. eh. maa ngi photo ko. yeah. yaa ngi photo yi. eh. exactement waaw. eh. envoyé ma photo yi man nii lay wër. ba muy photo DG yow ko de. ok. DG ngi nalaw mu sàcc photo ko pour da koy xool di ko bàkkoo te fu mu toog nag mu ngi bàyyeeku nag temps yi moo téye DG ci point am pour la ñu koy dungu di ko neexal buñ soxlaa dara ci DG te xamul du ci tus DG da koy fooyee rek xam nañ lépp. Fatou envoyé ma photo yi. lii dal gis nga ñaar ñi pour seen cas rek moom xam naa ne tôt ou tard day éclaté danga xam lu ma bëgg bu fekkee ne dil bi ci yow lay éclaté dommages collatéraux yi na ëppee ci Maggy. t'inquiète luy tooy na jóge ci moom. t'inquiète. mais nag dafa nag yow da nga ëppal da nga bëri rappi comme ku sàcc na ko yàlla man moo tax sawaruma di lax yow parce que damay bañ nga éclater depuis tàmm nga ko. mais Fatou envoyé ma photo yi gis nga dil bi dinaa ko tracé ba mu leer nañ te doo ci feeñ beneen bi mooy yat bi buy dal ñoom ñaar ñëpp lay dal seen ma photo yi doo ci feeñ Tafa lii di xam naa ne sama tur bu ci génnee maa ngi sa kaw. du ci mës a feeñ mën nga ko gérer. sama combat la dinaa ko gérer. dinaa ko gérer t'inquiète envoyé ma photo yi envoyé. ayca neex na góolu ko. saltige waaw yaa ngi nelaw nit ñi taluñu nelaw jamono ji de. bilaay daluma dama nekkoon ca kaw. mais saa ñu nekk situation yu critique yoo xamante ne boo ci jàppalee du baax. ah yéen baadu da ngeen a fayul wala ngeen lekk xaalisu bureau bi lan moo xew. demeewul noonu loolu yëpp ëpp na lool fu mu toll nii dama bëggoon rek nga jéem ma xoolal seetal ma ba xam garab bu ñu war a sangoo la wala saafara bu ñu war a jiwoo wala lu ñu war a rey la ma jox la ko nga defaral ñu ko pour entreprise bi mën a nekk si jàmm. man fan yii sama rawaan yi benn ñëwu ci xool naa sow xool naa penku waaye benn rawaan gisuma ko te nag sama liggéey man duma bëgg di ko lambatu damay bëgg bu ma ko xoolee rek ba daj ko ma ni bu dee aas la ma ni aas la bu dee pik la ma ni pik la waaye man fan yii gisuma dara. maa la gën a digganteeg yow saltige tee nga maa jàppale jéem a xool xëy na dina am lu ñu la wan. Sénégalais bëggul dégg-dégg li mu bëgg a dégg rek la bëgg nee naa la rawaan yi ñëwul lan nga bëgg ma lambatu ma wax la loo xam ni du nekk te yow dang ma daan wax ma lambal la xam ni fii la nag man la fii la ne waaye rawaan yi ñëwul nga bëgg ma forcé. maa ak yow xamante ne soo tëddee ba sa xel dal nga jéem ñoo xoolal dimbali ma rek nga seet ko si sama digganteeg yow. ba rawaan yi ñëw rek
man saltige Ndour du du ma ma la ma yab ci waaye jaaxle naa trop. aka ma neexoon nag fi nga jaaxlee ma lamb rawaan bu ma lamb gis ko ba ma lamb fii rawaan gis ko waaye gisuma rawaan yi te bu ma sañoon rawaan yi ñëw lépp lu ma seet rek dama koy joxoñ bu ma la dee lii la nga xam ne man saltige Ndour maa ko wax yo mira Comment tu vas? Ça va, alhamdulillah. mais entre góor Moussa Fall yow au juste lan nga bëgg. entre góor lan laa bëgg nga teg ni yëf yi ci suuf procédure bi ngay mëne contre man teggil sa tànk man ma mën a teggi sama conc ci dossier bi. mais ce que tu ne sais pas mais man je ne suis pas grand chose à part un petit rappel à l'ordre wala sax avertissement leneen mënuma si fekk ah. monsieur Diouf gis nga ñi nga nekkal mën nañ laa bañ a dàkk waaye yow da nga nekk ci boîte bi di incarner al imam di kepp ci xale yi di def lu la saf bu la ko ay fes jaral gis nga Sénégal dafa tuuti te ñëpp a xamante jëlil nag lu lees waxul. à part yow kan moo gis affaire yi. du sa problème dama ko vérifier capisce. ok d'accord. mais jàmm tey fi nga génn gis nga. mu lu ma neex ci yow mooy chaque jour rek ak fi ngay génn macha allah waaye. ah bàyyi ma ko xale yi dama koy xëccoog ñoom ba tey bu ñu jaaree fii ma aw ca beneen côté ba. elle ne t'arrive même pas à la cheville nag. xam nga li neex ci mbir mi mooy su ma continuer di la déglu su ma la xamal woon damay naan danga ma bëgg a doxaat. dëgg la wala. su ma ko ñemee woon de def naa ko bu yàgg. xam nga lan la dama yeggal li ngay def moi j'ai d'autres choses à faire. doyal naa sëkk fii franchement je n'en peux plus s'il te plaît boo gisee leneen rek wax ma. Fatou, je te comprends. C'est juste une zone de turbulence que la voie traverse. Mais ça va passer. C'est comme ça. J'en ai connu mais là dama si doyal sëkk mënatuma. La boîte n'avance pas, elle tourne en rond.
Maintenant, si on rajoute des messes basses, des coups bas, des ragots, c'est pas du tout professionnel. C'est tout sauf du professionnalisme. Ah, man de sama mère dama lay conseil mooy yow am nga capacité bi déjà utiliser ses contacts nga jéem def prospection travaille pour toi pourquoi pas en plus si nga gën a gis sa bopp sax nag. J'avoue que tu as raison. Surtout avec mon carnet d'adresse. C'est faisable. Mais bon, j'y pense. On dirait malade. Sauf que c'est une décision que je dois pas prendre seule. Mais on verra bien. Pensez. T'inquiète. Ça va passer. Merci. Entrez. Entrez. Ah, bonjour. Bonjour, monsieur. Je peux? Bon, j'ai parlé à M. Diouf. Bàyyi lépp ci suuf. Je suis vraiment impressionnée par tes capacités. Tu ne t'es pas laissé abattre. Vu que vous êtes malade, j'espère que vous n'allez pas finir avec lui maintenant. J'ai pas compris. Ah oui, je pensais que tu devais me ramener des photos compromettantes pour que le conseil d'administration puisse finir avec lui, avec M. Diouf, pour enfin ouvrir votre page. Bon, sûrement que je me suis trompée. Exactement, Madame Djimira. Maggie la plus belle, ma secrétaire préférée. J'aimerais qu'on parle. Lukadia, je serai très brève. Suñu diggante man ak yow laa bëgg mu jeex. Maggie, si c'est une plaisanterie, elle est de mauvais goût. Donc, il faut qu'on parle, je t'écoute. Suñu diggante ma ak yow dama bëgg mu jeex loolu fan la am amul fenn. Yow yaa tal plaisanterie, pas man. Comme xamoo sama valeur, xamoo ki ma doon, et tous les sacrifices que je fais pour toi, man ma xam sama bopp, jël les choses en main. Oh yow tu t'entends parler yow xanaa xale boo koy nàmpal sax doo ko feralee ni. Xale bu xamul valeur ween bi muy nàmp dañ koy feral. Maggie, man je pensais que ni yow yaa mën a comprendre fii ndax je t'ai tout expliqué yow ni nga ma xamee sax man sax parfois damay naan est-ce que xamee naa noonu sama bopp yow xam nga li may traversé actuellement nii yow rek yaa ma mënoon jàppale tey tu viens pour me dire ça. Voilà, je te comprends mais léegi comme man kilifa laa du ma dox ci ay caaxaan dinaa yónnee def farata benn yoon xam naa loolu la nga bëgg sax yow. Franchement, Diki, Boli, lépp dafa commencer di ma agacer. Des promesses en n'ont plus fini. S'il te plaît, tu vas me laisser le temps de bien réfléchir, de remettre mes idées en tête. Après ñu waxaat ci. waaw xëy wuy ma réfléchir mais bu mu yàgg te ni ma la gisee sax xam naa lu neex lay doon. Tu es ma secrétaire préférée yooyu. Bon, est-ce que waxtaan naa ak Madame Djimira. J'espère que c'est de aussi avec proposition. Mais j'ai un code d'honneur. Je ne peux pas faire ça. Ah, Ah oui. je suis fière de toi. Tu m'aimes d'un cadre. Ah, En plus, tu sens bon. ah bon? Ah, il y a une idée dafa neex. Ah.